ñun ñi nga xamanteni nak depuis le début ñi ngi doon wax naan jakkay ak dumaay da leen wara ibi intéressé wuñu ci kuy dem ak kudul dem ku ci nek sa dem jakk wala sa ñaka dem jakk yow la engagé mais ñaka mandu wessuul yow nga ne da nga ragal corona ba do dem juma taxaw nak di xarab ñi nga xamanteni ñom dañuy sakku ñu ubi jakkay kon yow lan moy sa ngëm ngëm mais comme ni mu amé ay jeunes inconscients yu nek ci réseaux sociaux yi di def yebi tiaxan di xarab diiné gi di xarab julit yi nga xamanteni ñom dañuy xey di xéxal seen diiné nonu la amé ci benen wette ay ndaw yo xamanteni ñom dañu duggu lool ci seen diiné di jël ay initiative ngir bokku ci ñi nga xamanteni ñoy defat jikko yi way tam jappalé bép julit gëna xam diinéem kenn ci ndaw yoy nonu di wuyo ci turu Khalil Amar Gassama mom nak liñu gëna marqué ci histoire moy néna dafa suivrone ben ci suñu vidéo bo xamanteni ñu ko jaglé lon seen petit galé ak ni muy yaqé ndaw ñi di len pervertir lolu inspiré ko mom Khalil Amar Gassama mu créé ben concept tudé ko Baytulat Fall manam ay sketch yo xamanteni ay xalé ñokoy jouer mais ci bir sketch yoy nonu dañuy jangal ki koy sétan diinem mo xam mak wala xalé قبل كل شيء لم موي التراويح كون مو خمتي لم موي التراويح مصطفى التراويح موي نافله مصطفى لي التراويح موي نافله التراويح موي نافله طيب استاذ رقيه ديم سام بابا واخون نغا غنيو تي انديل اي ليرا نيو ني تي اي ليرا تي والو التراويح ان شاء الله دين تي ليرا داخ موي سنيو درس تاي كون التراويح بون كو واخي موم موي جولي ياغا خامي ني اك راكا ياغا خامي ني man nañ ko jappé nafila mais sunna mu akada la moy sunna la bo xamné dañ ko fédali ci xéetu yéne bi sallallahu alayhi wasallam donc yu melni lay def ci chaîne YouTube ñu fassiyéné xamlé ko té yalla rek tax parce que fierté la pour ñun gis ay ndaw yo xamanteni dañu inspiré wu ci benn vidéo bo xamanteni defon nañ ko pour ñaawlu li nga xamanteni safan la ci biir réew mi lo xamni mën na yaq ay dundu ndaw mom mu exploiter lool nonu def lu contraire manam defar mën ngeen dem abonné ci chaîne YouTube bi may ko doolé waye tam mën ci jëriñu fek ay bëss tamit dañu tambali di def promo yeneen jeune yu bay sen war ci sen domaine defo nañ annonce wi ñu ci bari envoyé ñu ay concept yu am solo dañu leen partager inshallah pour que non seulement mu mëna inspirer yeneen jeune pousser leen ci li nga xamanteni moy créativité mais aussi permettre jeune yoy non nga xamni dañuy créer mëna trouver ay bailleur wala ay partenaire yo xamanteni dañu leen mëna jappalé ñu mëna développer wala dawal li nga xamni moy sen projet donc jangal bi tay lolu won ñu ngi leen di gërëm di leen ci jafal di leen di dajje benen yoon ci benen jangat jangeen def